mais maître gis nañ ni dossier bi da nga ko défendre ak àll parce que tout à l'heure ñu ngi suivre procès bi. nga énuméré 4 points yoo xamante ne nii booy seet liñ ko takkal ak li nga xamante ne noonu la affaire bi demee boobu. waaw police moo chargé woon dossier bi rek wante dossier bi dara nekku ci dégg nga ay nit ñu nobante la woon ñu dem fiiraange topp kenn ki mu jël portable am toj ko ñoom ñoo bokkoon lépp leneen liñ ci wax yëpp. dara du ci loo xam ne que lu tegu la dégg nga léegi nag dañoo wane ne que dañ ko waroon toppee rek li mu def te li mu def yoon waru ko cee mën a jàpp looloo tax xam naa tribunal jël dossier bi yóbbu ko ba le 7 fii ak semaine talaata prochain pour atte ko pour mën a xool ndax la ñu nekk yoon daf ko ci topp ñun dañoo wane ne que dañoo juum yoon munu jàpp dieyna ci kaw loolu. kon loolu dafa di xam-xam boo xam ne ñoom foog ñu dem gëstuwaat ko xool ndax ñun ñoo wax dëgg ndax ànd nañu ñun wala ànd ñëw ñun bu loolu weesoo ma ciy profité am na nouvelle buy jàll nouvelle bi du dëgg ñu ngi naan dafa am Covid moo tax mu dem pavillon spécial dieyna dara jotu ko mu ngi ak jàmm ak salaam te yan na ko yàlla musal ci Covid musal ci mbooleem jullit ak mbooleem njabootam lañ ko fa yóbbee moom moo di que bu ñu jàppee nit bañ di xaar ñu atte la fukki fan ak ñeent yu njëkk yi dañ lay yóbbu pavillon spécial bu dee jigéen nga bu dee góor nga nag ñu yóbbu la Cap Manuel wala ñu yóbbu la nan la tuddati fële Sébikotane wala ñu yóbbu la Rebeuss donc loolu organisation kii bi la kon bokk buñ ko ñaanal Covid. yal na ko ci yàlla musal. comment si rek la dox li waaw.